fidèle ami internet MPROD TV comme ni ñu leen ko waxoon rek tey nag la bés bu mag bi tey la ñu commencé li nga xam ne mooy foire bu mag a mag boobu noonu comme ni ko wéykat bu rek di waxee mooy bàkk ba jib na 72 heures de foire ak Bamba Wally waxoon nañ ko yàggul dara ci ay bés fii ci li nga xam ne moo nekk MPROD deuxième édition bi nag ñu indi ko fii ci CICES mbir mi tàmbali na tey ci ajuma bi jàpp dimanche ñu toog ak nag ki nga xam ne mooy borom mbir mi di Bamba Wally suñu sœur nekk une femme battante comme ni ma ko waxee rek waaye tamit nekk jàmbaar ku gis li xam ne vente privée la ñu woote préparation tabaski ma bàyyi ko mu nuyu internetu MPROD su ko defee ñu doxantu xool lan ak lan moo am ci foire bi nga xam ne moom la Bamba woote ma sœur Bamba maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. maa ngi si jàmm alhamdulilah. merci beaucoup. macha allah mbir mi débuté na tey ñu bàyyi la nga nuyoo. maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di nuyu Medoune di wax vraiment merci ci ouverture bi tey ku nekk gis na li fi am. ñu woote 72 heures vente privée nee naa li ma wax rek li gars yi di xaar lépp ngi fi. waaye lu gars yi di xaar lépp nga fi dugg naa léegi doxantu naa gis naa bagage yi macha allah ci côté organisation mais aussi tamit ci dal bi mais tamit classique bi mu fi gis. macha allah waaw c'est normal. nee naa leen vente privée moom boo ko defee daanaka da ngay xool lu neex client yi rek te tey boo gisee vente bi daanaka lépp a yemb daal waaw. muy mel ni produit bu waay soxla muy góor di jigéen am na fi. produit bu waay soxla am na fi te ba nga duggee ci biir gis nga lépp fi am. gis naa tissu gis naa parfum. nee naa lépp lu waay di but ci tabaski boo ñëwee fekk ko fi. 72 heures la ñu woote incha allah. macha allah naka ouverture bi mbaa saa été ak organisation bi mbaa yomboon na. waaw saa été yomboon na tamit. waaw yomboon na dañoo teel a pare installé def lépp. oui. mais dama gis ne da nga teel a pare parce que man suba gi jaar naa fi mais fekk naa lépp yemb. daanaka démb laa pare ay 17 heures. macha allah waaw 17 heures fekk na lépp yemb. waaw macha allah. macha allah exposant yi ñaata la. exposant 45 exposant la. oui. macha allah macha allah. donc lan nga mën a wax tamit ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel MPROD TV rawatina sénégalais yeeg sénégalaises yi pour ñu ñëw ci foire bi ndax tabaski yàggatul semaine rek. di wax gars yi nan daw si ñëw. vente bi privé bi benn la ci 6 mooy 7 8 9 juin 72 heures laa woote waaw. lépp am na fi promo la gars yi woote 50%. macha allah te li ci gën a gën a daa mel ni gis naa benn maire buy fuddal. waaw fuddal kat ak bi dañuy time. loolu ngi soog a am. vente privé time la. time vente xale la. dañuy fo xalaat gisoo samay couleur. rose bi ak beige. xam boo jongo maa loo sol mu rafet. waaw jongo ma nag pare dégg teg ci. raw xeer. kàngee fi jaar ba ko raw xeer. yére bi nag yaa isa mucc yaa isa couture. moom ma sponsorisé. incha allah. ok merci à vous ok au revoir bye. ñu ngi ñëw di visiter li nga xam ne mooy foire 72 heures bi nga xam ne moom la Bamba Wally woote fii ci diwaanu CICES boo yéegee ci R+1 bi rek di nga ko gis donc gis ngeen image yi lépp loo xam ne ci xeetu baax la ci produit wala rawatina ci ay tenues am na fi lu ci mel ni costume africain yi mais lu ci mel ni robe yi nga xam ne tabaski bi ñu jëm xale jigéen ñi dañuy bëgg lu oyof mën a lakk li nga xam ne moo nekk xar bi su ko defee seen jëkkër yi kontaan ci ñoom lool Bamba ngi noonu di dégager ak uppukaay dafay indi ngelaw di ëpp amal xëree ngi noonu nekk ci ginnaawam donc gis ngeen ci suuf lañ nekkoon yéeg nañ ci R+1 bi fi nga xam ne foofu la ñu def foire bi exposante yi exposé seeni produits léegi nag mbir maa ngi nii soxna si ma bàyyi la nga nuyoo avant tout su ko defee nga présenter say produits ma sœur maa ngi lay ziar. ça va nuyu naa la maa ngi lay ziar ça va alhamdulilah. tur bi Awa madame Nia Jontado design. macha allah macha allah nga bokk ci foire bi nga xam ne moom la Bamba Wally organisé naka nga gisee li nga xam ne mooy foire bi tey nekk jour d'ouverture bi. ça va pour l'instant ça va ñi ñu ngi ñëw di xool affaire yooyu noonu. waaw macha allah waaw ndax yomb na liggéey bi nga liggéey ak ki nga xam ne mooy Bamba Wally. waaw ça va parce que Bamba moom macha allah ñëpp xamee nañ ko ci buy liggéey yéen a lay demee publicité bi daf si def lu kawe sax vraiment par rapport ak yeneen vente parce que dañuy bëri li bokk vente mais moom daf si def effort vraiment yu bëri. donc su ma comprendre bu baax sonalul leen ci dara waaye tamit li mu waxoon ak yéen def na ko. def na ko vraiment loolu laa koy wax chaque jour ma ne ko yow wàccoo nga ak ñun léegi nag yàlla moo des mu ñëw xam nga ñu jaay voilà mooy loolu ku nekk gis boppam dem voilà. ma gis benn mbir yéen ñëpp ngeen teel a installé seeni stand. waaw te musul am man de musuma ko def wax dëgg yàlla ay minuit genre affaire yooyu mais Bamba dem 18h lu dugg si groupe bi ne gars yi nañu ñëw ñu installé seeni bagage yàgg naa bokk vente mais wax dëgg yàlla c'est la première fois may am loolu wax dëgg yàlla. macha allah bàkk ba jub na yaa ko wax léegi yan xeetu bagage ngay jaay su ko defee internet bi gis. waaw mi ngi nii
dañ def ay bubu. Ah coton la neex si tàngaay bi voilà neex si tàngaay bi du la déranger affaire yooyu. waa gis nga mu ngi nii am na aussi ay marinière. ay marinière. waaw matinal bi nga xëy rek mayee ko yu ànd ak sër gisoo. waa gis nga am na yii am na aussi robe yi. macha allah. mën na matinal tabaski mën na xëy bureau aussi voilà mu ngi noonu. am na ci am pagaay ay brodé yi aussi def ordinateur bi. voilà. waxal ñu brodé bi. brodé voilà ñoo def daa mel na ordinateur bi si ginnaaw voilà. nga ne la ci brodé bi. dafa am ordinateur daa mel ne ordinateur lañ ko defaree voilà voilà moom lañ ko def voilà. voilà c'est ça. am na aussi ay marinières yoo xam ne genre. c'est là. voilà. forme chemise yi mën na xëy bureau mën na yendu voilà mu ngi noonu gis nga waaye gis nga simple raffiné macha allah. mu ngi noonu. léegi ku la bëgg a jot ak fan nga nekk ak yooyu noonu yëpp. parcelle laa nekk unité 4 sama numéro 78 352 52 69 damay livrer partout voilà am na Instagram am na TikTok et tout Jontado rek ngay def 2019 di nga gis yëpp. dina dal. waaw gis nga xanaa merci beaucoup. ñu ngi ci tee Alima. tee Alima mooy joxe ne naa ku bëgg régime. ku bëgg taay fiin. seeti tee Alima ak xeetu baax ci jigéen. tee Alima. mbir bi sax dafa am hygiène waaye emballage bi rek dafa doy waar. non dafa doy waar déggoo ma ne léegi kenn jëlatul léegi di xooj amul xooj. da ngay tàngal ndox rek infusé. bii mooy Cobra. Alima nga ne lan. bii mooy Cobra baax ci góor ñi. waaw aphrodisiaque 100% la te naturel c'est fait à base de petit cola ginger clou de girofle yooyu yëpp a ngi si biir. macha allah waaw mi ngi noonu. made in Sénégal made in Sénégal waaw mi ngi nii am naa fi tamit boo xam ne secret de femme la bii moom comme sama mbokku jigéen ni ñuy taayalee dem di raxas baxal affaire ma defal la ko nag sous forme d'infusion da ngay ñëw rek génnee rek def sa ndox mu tàng rek daal di dégg jàmm sa biir nga raxas ko ba mu set. doo am yu sew sewaan yooyu nekk xam nga rek suñu jigéen dañoo bëri ay ruq-ruqaat day raxas ba mu set delloo la nag nga nekk yaa ma gën a xam boobu noonu waaw. waaw bii ñu ngi ñëw ci bii nag moom instant bii moom moo yëngal jamono. bii mooy ban. bii mooy duo ventre plat. waaw bii moom mi ngi fi toj ak fi réew mi toll nii bii moom mi ngi fi toj moom mooy duo ventre plat. waaw ñi may seetaan buñ ko gisee dinañ xam li ma wax mu ngi nii duo ventre plat baa ngi am naa fi kenkiliba ay raxas baxal ak yooyu yëpp dama leen ko teggil da ngay ñëw rek infusé moo nekk nii bii poudre gingembre la bu ànd ak citron gis nga sama xeetu emballage man dama bokk ak xale yi baax na gis nga waaw man maa ngi waaw bii bisaab rouge la sachet bi mën nga si am 10 litres de jus mi ngi nii pratique na mi ngi nii tonton Médoune xoolal sama sachet yii booy voyager bu la neexee dugal ko sa sac à main waaw mi ngi noonu moringa baa ngi ne pour diabétique bi waaw boutique bi nag waaw moringa baa ngi nii mi ngi nii naturel produit naturel 100% naturel made in Sénégal moo nekk nii waaw. léegi ku leen soxla seen numéro yooyu. waaw ku ñu soxla da ngay ñëw kër Serigne Saliou fële marché Zing waaw tee aliment mi ngi foofu boo ko soxlaa aussi mi nga dem si EDK yi c'est disponible sur tous les EDK Dakar Thiès Louga Kaolack Diourbel waaw maa ngi waaj Saint-Louis nag incha allah. waaw kontaan nañu Aliou. waaw kay ñoo ko bokk waaw kay kontaan nañu. Bamba macha allah yow aussi tamit nga bokk ci exposante yi ñu bàyyi la nga présenter say produits. waaw d'accord man maa ngi ci robe yu rafet yi oyof yi di jaay nekk ci pantoufle yi lakk xar lakk gëléem lakk mbote xar bu ndaw yi waaw maa ngi ci pantoufle yi robe yu rafet waaw maa ngi ci marakis yi bagage yi ku ci amul ñawal sa jox sa borom kër ci marakis yi lakkukaay yàpp yaa ngi jox ma ci brodé yi waaw jox ma ci brodé lakkukaay yàpp yaa ngi nii oyof ta neex pour jéeg ji waaw yi pour aawo yi la marinière yaa ngi nii pour ñaareel yu oyof yi mu ngi noonu yu baax yi daal lay def. léegi ku la soxla aussi nan lay def à part foire bi. da may fekk Yoff Apex 2 waaw en face marathon ma sàjjal la lu jox nga ma lu rafet sama numéro 77
535. 34 21. disponible nga ci réseaux maa ngi si fépp demal TikTok Instagram foo dem maa nga fa ah. Alice Couture rek. waaw chéri Pakiam maa moom ma. romb gu ñoon lu mel nii fii moom mooy kaay baax Linguère bu Serigne Babacar Sy Bamba Mbaye la nga nuyoo. asalaamaaleykum. macha allah maa ngi leen di nuyu. di leen ziare. fii mooy kaay baax lingerie. pend bu Serigne Babacar Sy. yu baax rek laay jaay. bëgg jéeg jëpp defar ba mu baax. am naa liy neexal guddi. liy tax mu see yàgg. liy tax du gaaw a dem. bi téye mu see ci néeg bi ba du dem sax yor naa ko. waaye gis nga ko nii. gis nga ko nii. lii fer la. lii fer la. lii ban la ci xam nga ne bii mooy doore. doore argent. voilà mu ngi nii. xoolal lii. xoolal sama biir rose. te ma dul loo ci xam. man samay couleur fer kenn amu ko. fer moom dama ko téye ci loxo. ay misk taara. waaw misk taara yaa ngi. gaami cuuraay yu kenn mës ta gis. waa xoolal. yaa ngi yenn saa yi vendredi nga dellu ci saan. vendredi bi yenn saa yi nga dellu ci saan dem sër. wax ak ñoom maam. da cee baax. mais xoolal chaîne ndigg yi baax na ci rek. waaw macha allah produit yi bëri na léegi ku la soxla nan lay def benn. daf may woo maa ngi dëkk Yëmbal. daf may woo 77 674 78 30. boo ma wooyee di nga jokkoo ak man. macha allah di nga jokkoo ak tamit samay xale. te dinañ la dalal dinañ la jàppale bu baax ci sëy ak yu bëri rek. boo ñu jotee di nga ko xam. waaw maa yaay seex yi xale jolof baa ngi ni jéegu njàmbur bi. waaw kay nekkal ci jàmm kontaan naa trop Modou. naka daal. Koura waay. exposante yi bokk ci foire 72 heures Bamba Wally yow yan xeetu produit nga am nga présenté ko. léegi am nañu gamme kii weex tàll am nañu pour teint marron waaw bii pour teint waaw bii pour teint marron la bii pour weex bii pour teint marron la bii nii gamme weex attends waaw ci ay produits yaram waaw ak ay cuuraay am na cuuraay am na savon am na tamit ay crème de visage am na parfum de chambre yu toj sax mooy loolu macha allah waaw am na lépp am na tamit ay thé waaw am na tamit ay robe nii waaw maa ngi ci lépp daal sama numéro à part foire bi da ngay def 77 371 39 28 ñu ngi fii vente en ligne la ñuy def waaw. merci ok merci toi aussi ok. waaw delloo ziar. ñu ngi sant bu baax. naka début foire bi mbaa mi ngi dem macha allah. sant yàlla waaye ñu ngi woo gars yi ñu gën a génn te ñëw waaw. ñu bàyyi la nga présenté say produits aussi. waaw Kër Ya Astou nag dafa am produit am na dafa def ci ay kii yi jàllaabe yi waaw yi la wàcce couleur yëpp am na ci nag yi moom couleur yëpp am na ci ba pare ñu wàcce suñuy la fayaa yii daal moom yu baax yi moom medun booy dem mën nga cee yóbbaale waaw gis nga couleur yëpp am na ci nag waaw ak brodé coton yeeg yëpp ñun ñooy nekk ñooy jaay yi yëpp tamit waaw ay cuuraay cuuraay yu neex de lañ la doxal ni ay nakka la de waaw nakka yu baax tey nakka yu baax kuñ soxla nag ñuy woo ci 78 ci 76 310 40 31 ñun ñu ngi Médina rue 1 angle 6 ñii foofu waaw yow tam nekkal ci jàmm yal na yàlla dafa delloo ziar bu wér a wér. nag début foire bi. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla. macha allah ñu bàyyi la nga présenté say produits. bisimilah mina shaytaani rajim bisimilah rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu internet yëpp yi nekk ci site bi di nuyu Médoune sama xarit sama goro waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di wax alhamdulilah rabi alamin waaye. lan nga exposé indi ko comme bagage pour jaay. beauté chic Baye Issa la ak Amélis sama jeeg bu baax bi ñoo fi nekk tey waaw sama jeeg bu baax bi tey ñoo imposé suñu bopp ci biir foire bi donc am nañ ay lafaya yaa ngi nii loo am di nga am tissu parce que moom dana am cher lépp a yomb boo dee yaa ngi nii am nañ ay HKG mi ngi ci suuf am nañ ay jipir am nañ ay abbaye tamit
waaw macha allah. waay waaw dañuy jaay ay dàll ñu ngi jaay ay parfum di jaay ay robe la fa yaay robe yaay yi waaw xoolal li jongo ma bay bëgg a dee laaj ma ko ma ko tuddee Jami laa ko tuddee Jami barke yàlla sama blanc baa ngi nii waaw boo dee yaa ngi lakkaay yàpp yaa ngi nii am na ay marinières yu toog yu rafet ay carax grande dame yi marque Zara bi waaye mi ngi nii ak xale yi duñ dem te bàyyi fàttewuñu xale yi tamit waaw am nañ ay accessoires pour xale tamit lépp daal mu ngi fi waaye ñu ngi fi ay 2 grammes bi ak parfum cuuraay yëpp a ngi fi waaw. léegi ku leen soxla à part Fab dañuy contacter ci 77 218 93 83 ak sama poster jeeg bi damaa bëgg a jël ko. 77 34 12 39 mu ngi nii toog waaye mi ngi nii waaw mi ngi noonu waa kay waaw mi ngi noonu chéri naar gay waaw chéri naar gay waaw kontaan naa ci lool yéen di kontaan tamit ci Médoune nit ku baax la changé wul boo gisee démb ni mu mel démb noonu la melaat tey kontaan naa ba pare nag yoral ma sama rak sama xarit te macha allah ku ko gis macha allah xam ne yor na ko kontaan naa ci Médoune ok. maa ngi delloo ziar. macha allah tur bi. madame Tall. madame Tall nga bokk si ñi nga xam ne ñoo nekk exposante yi bokk ci foire bi ñu bàyyi la nga wax sa turu boutique présenter say produits aussi. waaw sama turu boutique 2A classique la ñu ngi jaay accessoire saag yi ak dàll yi am nañ tamit pirxe yi ak abaya yi ak huile koor yi comme Misk Tara la vie est belle yooyu yëpp mu ngi fi am nañ parfum d'intérieur saag yaa ngi fi xoolal yére yi tamit mu ngi fi dañuy def couture am nañ yére yi rafet bazar la voilà. ku la soxla à part foire bi nu muy def. ku ma soxla mu ñëw ci boutique bi ñu ngi Mariste 2 77 977 29 70. merci beaucoup. maa ngi delloo ziar. macha allah tey nekk seen premier jour de foire ngeen war a def 72 heures de foire vente privée fii ci CICES yow aussi nga indi say produits ñu bàyyi la nga présenter say. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama clientèle yi ma fi fekk suba ba tey ak ñi nekk ci yoon bi man la bii baa ñu gën ma xam ci bàjjanu xale yi maay jaay ji xeetu baax yi prise de poids perte de poids pour rondeur lépp am na. laal ma ci produit yan ak lan la. donc mu ngi nii prise de poids bi dafa efficace tellement ñun dañu décider sóoraale ñëpp bii pour diabétique la maanaam amul suukar suñu maman yi nga xam te ne dañoo am diabète mu leen di jeexal dañ koy jël. complément alimentaire la dalay lekk loo nelaw loola ngay jël poids ndànk-ndànk parce que da ngay lekk bu baax donc fii nii tamit am na pour góor yi parce que dañ dem ba ñu ne bii baa yow jigéen ñi rek jigéen ñi ñu utal góor yi tamit même chose ñi entraîné ak ñi entraîné wul ñëpp mën nañ ko jël am na tamit des thés pour jeex gis ngeen ko nii dafay dindi ballonnement dafay lépp 28 day moo ngi nii am na lépp daal am na côté bii nii ay crème pour rondeur fii mooy partie rondeur daal am na lépp am na. gis nga donc à part foire bi maa ngi Wakaam sama boutique mu ngi Wakaam cité Batrin bientôt tamit bii ñëw nekk Pikine numéro bi 77 440 15 23 am na 78 313 51 23. waa gis nga maa ngi nii kenn du ko. tey nekk seen premier jour de foire gis nañ ne produit yi am solo nga fi exposé ñu bàyyi la rek nga présenter say produits. waaw man la princesse borom KD shop business Baye Mariama Madior ak Dior waaye nag wéetuma ci sama stand ah. en plus actrice waaw. borom xef bi waa xef bi kenn du ko fàtte ah yàlla baax na mais wéetuma benn yoon ci sama stand parce que dama nekk ni sama sœur muy Dacha boutique mi ngi noonu ñu daal di perloo rek fas yéene def ba mu baax liggéey la ñu woote donc mi ngi noonu. gis nga mi ngi nii saag yi loo am nag am saag brocart yaa ngi nii voilà gis nga saag yaa ngi nii rafet bay bëgg a dee original lañ lay jaay luñ la jaay lu nekk ñun dañ ci ànd ak xel bu dal ndax xam nañ ne lu baax la ñuy jaay mi ngi noonu Chanel yaa ngi nii pochette yaa ngi nii mi ngi noonu sañ sa ba jekk rek gàddu sa pochette bokk foofu toj jeex na xoolal ma lii
orange bii nii xam nga ne day fay xoolal rouge baa ngoog robe été yaa ngi nii gis nga lu ñu yor ñoo ko moom attention dugalal bi waa gis nga parfum yaa ngi nii énanciri lañ koy wax neex bay bëgg a dee nee naa bala ma koo jaay damay sonn waaye bu ma ko jaayee ba pare sama xel day del ndax foo nekk danga may woowaat parfum yaa ngi nii te jéggi frontière parfum yaa ngi fépp mi ngi Gabon mi ngi États-Unis mi ngi Italie mi ngi Espagne mi ngi fépp parce que daa neex te day des ku ñu soxla da ngay woote ci 77 612 03 65 wala nga woote ci 77 199 17 85 bu dee d'achat boutique nag da ngay woote ci 77 053 34 20 ñu livré la zéro mu ngi noonu jeex na tàkk mi ngi noonu lépp a ngi fi de gaaw leen vanteeru tabaski bi moom la ñu woote dégg mu ne bee passé moom damaa jaayoon ba naax bu ma xëyee ba tey maa ngi jaay noppaliku ma Bamba yaa wóor jàmm bu baax maa ngi sant bu baax. macha allah jàmbaar nga moo tax nga indi say produits boole si ñi nga xam ne moo nekk ci foire bi nga ñëw exposé donc ñu bàyyi la nga présenter say produits. Ok je m'appelle Assi Gaye je suis journaliste de formation mais dama xaw a reconvertir tuuti rek ñëw ci entrepreneuriat bi comme ni ko ñëpp di defee rek yaa ma gën a xam jàpp fii jàpp fële. donc comme ni nga ko waxee ñi ngi ñëw ci foire Bamba Wally bi mu nekk suñu deuxième participation ci foire indi ay épices yoo xam ne ce sont des produits du Maroc muy poulet poisson crevette et puis façon épices yëpp poudre ail gingembre brochette paprika curcuma yëpp daal yi nga xam ne dañ koy toggee parce que ñi ngi wax ne les bouillons sont un peu toxiques am ay effets secondaires ay produits yoo xam ne baaxul donc ñun ñu indil leen seen waañ ànd ak xale jigéen ñi ak jeeg ji pour ñu mën a bégal seen àllaaji bu ñu weesoo loolu tamit am nañ ay produits cosmétiques lu ci mel ne gamme Nila Bleu bi parfum yi lii pour vergeture la crème vergeture ak huile waaw bu rew may faj rew yi bi pour forme sein ak forme la pour am ay rondeur yokobe boo ko naanee kaw ak suuf lépp développé wu maa ko yii nag kii la tey minceur yi nga xam ne gars yi moom lañ koy jaay ñu si bëri na dañ koo dindi def ko seen ay paquet personnalisé di ko jaayaat men nag ni ma ko jëndee Maroc maa ko dem jëndi woon laa ko indi ne di ko jaay waaw dañ koo dindi def ko seen ay sachet personnalisé ko di ko jaayee nit ñi lu cher mais man paquet baa ngi ni tey minceur bi ak ventre plat bi waaw bénéfice bi moom dañ koy kii rek lii ay savon xamaam la ñuy sangoo baax ci góor baax ci jigéen carotte miel am na yëpp gamme Nila Bleu savon Nila Bleu bi toj réew mi xam naa si jox jami sax sama doom jooj moom mu yokk teewam yaa wa gën a xam ndax moom tee na ba pare waaw suñu jamaa noir waaw yaay maam naar waaw vente en ligne la parce que comme ni ma la wax léegi rek on est dans le milieu di liggéey donc on n'a pas encore de boutique te vente en ligne bi la ñuy gën a doxal donc nous sommes situés à Grand Mbao après Auchan bi mais ku bëgg tamit dañ lay livrer nga woote ci 77 874 37 98 wala 77 650 30 83 wala nga contacter ci WhatsApp wala sur TikTok waaw Ange 89 mi ngi noonu gis nga Ange bébé 89 mooy TikTok bi boo demee rek nañ la livrer nga xool li nga bëgg ñu jaay la au-delà de lii sax am na tissu am na prêt-à-porter pour les grandes tailles waaw lépp nga ci biir Teranga boutique lépp ngi ci biir waaw puus na dem na. delloo ziar bu wér. macha allah yow aussi tamit nga bokk ci jàmbaar ya ñëw indi say produits bokk ci foire bi nga xam ne moom la Bamba Wally def ñu bàyyi la nga présenter say produits. ok Seynabou la PDG au Bon Coin Chic comme ni ngeen ko xamee dañoo ñëw ci foiru Bamba Wally pour exposer sunuy produits wane lu ñuy jaay comme on dit expérience la ñu ngi ciy soog a bokk ñu ngi ciy soog a dugg mais voilà expérience la boo xam ne am nañ ci yaakaar bu baax quoi parce que yaakaar naa ne ñun exposante yi xamel bi ngay def ci seen biir duggante parce que da ngay jékki-jékki gis bagage yu jàmm neex la nga dem waxtaan ak moom et tout donc partenariat mën na fee ñëw xamel mën na fee ñëw ndax nit ki dañ naan boo amul xaalis amoo jaayoo tamit partenariat mën naa am te ñu ngi ñaan yàlla jaay li nga xam ne ñu ngi ko fi andi macha allah yàlla na foire bi neex ku ci nekk gis sa bopp te it yàlla barkeel lépp. Au Bon Coin Chic dafay jaay dàll
sacs, cheveux naturels, des habits comme pour enfants et pour grandes dames et pour hommes aussi, des lunettes de marque, bàyyiwuñu aussi ay accessoires maanaam au bon coin chic ñëpp la fi nekkal loo bëgg rek boo doxantoo. En plus nous sommes en ligne aussi, page Facebook au bon coin chic, TikTok au bon coin chic, donc ku fa dem rek di ñu fa fekk di nga gis aussi sunuy produits dans la diversité yi nga xam ne moom la ñuy jaay macha allah. 77 la 432 54 17 ah. Merci beaucoup. ñoo ngi lay fay maa ngi leen di fay bu baax a baax. nga bokk ci exposante yi nga xam ne moo bokk ci foiru Bamba Wally bi ñu bàyyi la nga présenté say produits. waaw donc maa ngi tudd Maguette Ndoye may at bi ma njëkk a bokk ci foire bi jóge ba extérieur ñëw exposé jóge ba Espagne waaw indi MN collection. donc MN collection marque la boo xamante ni man maa ko créé ànd ceeg sama ay xarit fii Sénégal ak ay quelques tubaab Europe waaw ñu bëgg ngeen xam ko. waaw donc waaw bii mooy suñu deuxième collection occasion la ñu présenté ko fii ci foire bi gis ngeen. waaw ñu indi leen ay chemise été chemise yoo xamante ni juppiir lañ ko def yombul ak ay body yoo xamante ni coton la muy collection MN collection. waaw mu nekk collection MN collection 2024 chemise u góor hawaïana xam ngeen lii macha allah ñëpp xam nañ hawaïana fu mu jógee waaw dafa xeere donc Lacoste aigle mën naa ni est-ce que am na fi donc Lacoste waaw coton 100%. waaw qualité venant ay pantalon lin qualité lépp collection MN collection la bokk rafet na jox ma chemise bi donc beneen chemise baa ngi nii hawaïana et tey lii lépp vraiment nit ñi di def seen ak chemise bu verte bi waaw t-shirt yi nga xamante ni gisoo été waaw mu nekk yu am qualité pour góor ñi waaw donc ma may leen ci jigéen ñi tuuti lii yëpp ci la bokk waaw ci collection été bi bagage yu jigéen ñi macha allah. boo gisee lii xam ni rafet na am na classe vraiment ay body coton dentelle décalé waaye yëpp waaw yoo xam dañ koy mélanger dañuy dem Paris dem Milan dem fu nekk ut fa collection boole ko yëpp waaw dañ ko laaj donc xoolal suñu genre gilet manteau yi nga xam ni ku bëgg lu yiw loo sol rek da nga koy teg sa kaw waaw donc am nañ ay sañse yu rafet vraiment suñu collection bii nii gis ngeen pantalon waaw ku bëgg lu baax waaw lépp lu baax en plus dañuy jaayale ay tee yoo xamante ni waaw ay ventre plat la gisoo tee yi nga xamante ni dafay wàññi biir xam nga di dindi genre stress yëpp te mu nekk li am solo mooy mu nekk lu nga xamante ni dañ ko certifié nekkul nit dafa toog rek nga ni xaama créé benn affaire waaw mu nekk loo xam jóge Europe ay tubaab defar ko dañ ko saytu te tubaab amul caaxaan vraiment donc loo xamante ni dañ ko garanti doo ci jënd ba pare naan ko di ci am feebar wala leen waaw donc am nañ ay thé yu baax yoo xamante ni ñu bari ñu ngi ñuy contacter ñi nga xamante ni dañoo dem ba am poids tension feebar genre yooyu yëpp waaw dañ leen di jox leen ci tey conseil leen waaw ñoo ngi Facebook ñoo ngi Instagram ñoo ngi TikTok waaw ñoo ngi Snap ñoo ngi partout en plus suñu numéro téléphone 77 la 830 63 52 waaw jeex na mooy suñu numéro. maa ngi lay delloo ziar mooy sama journaliste nag Médoune waaw moom il est pertinent Ndéné gis nga ko interview bi ma def ak moom dafa toj àdduna man moom je te préfère parce que journaliste boo demandé la question qu'il faut rek bàyyil nit ki nga invité mu développé et yow man yaay sama journaliste chaque jour yaa ma gënal Alsane Samba Diop ak Mamadou Ibra Kane ñooy samay DG. tey ñu fekk la ci foire bi macha allah yéen tamit ngeen bokk ci jigéenu jàmbaar yi nekk ci réew mi yow moom dootuñu la wax waxu jàmbaar ndax yaa ngi def liggéey bu am solo mais ngeen di say produit ñëw bokk ak say xarit say doomi ndey def li nga xam ne moo nekk say vente privée ci foire Bamba Wally bi. waa sama rak sama doom ndax bi muy def marque bi dañu Maguette Ndoye ma ne ko déjà am nañ marraine mi ngi Genève. mais dañuy def MN mu nekk Mbuub Ndoye collection mu nekk ni marque bi voilà Espagne lay jóge mi ngi noonu gis nga ko shop online nag mi ngi jóge ba Espagne dafa dagg billet bu cher ñëw ci foire bi nekkul li muy gagné moo ko indi mais visibilité bi connaissance bi ak link bi yenn relation professionnelle yi nga fi mën a am parce que man booy xool Fatou Waré lu bari lu mu am foire bokk na ci Médoune bi may fekk may ànd ak Aram di organiser foire boobu du tey
xale laa ma ànd ak Aram ak ñoom Madao Diaw am naa ci expérience parce que dem naa à l'étranger bi ma njëkkee dem Brésil gis foire dama ne lii il faut mu am Sénégal ma ñëw waxtaan ci ak sama ay yaay ñu taxawal ko ba tey ku am foire Sénégal danga ma ciy boole te Fatou Waré xam nga ku fi laa nga bëgg mu riis nga boole ko ci du njuddu jéeri du madantaan te fii la dëkk te xaaral ma wan leen MN collection xaaral xam nga mais xoolali bu la neexee tubéy lay àndal bu la neexee nga wut sa sër borokaar boo ko taay otee ba marinière ko ba def ko na ci côté bi loolu beneen affaire la te yàlla boo doon taay fiin jongo moy kun ba booy jàkkeer wala nga mel ni Mami Njaay doomu Faatu Géwél dégagé séeri Maodo dama indi ay chemise yu amul fenn am na yu leen màgget jotawan collection bi nag yamul ci jaay yére kase MN collection bientôt da ngeen koy gis ci ay organisation foire comme nii waaw bientôt da ngeen di gis MN collection mu tëgg Waly Seck dañuy waaj a tëgg Waly Seck événementiel bientôt da ngeen ci gis MN collection ba mu mel ni bëjëg ak suul ndax kaay ci sama yëf dafa neex boo ko dugg tool taxul yamu dàgga waa kaay ci sama yëf dafa neex te c'est pas évident nit ku ne li mu am la lay jox yow li nga am nga koy delloo kon maa ngi ñaan marque bi yàlla na wër àdduna ci barke Salaatu Faatiha ma présenté leen sama jàkkeer bi Maguette Ndoye ma yóbbul ak Baye Biram Ndoye ma ñaawul ak Baye Biram Ndoye surtout Limaamu Kumba Ndoye baa ngi nii fii la dëkk Dakar ñoom ñoo moom Dakaru ma yow xam xool nga sama jàkkeer bi medu ku ko lekk dee naan ko mandi ndey ko rey ko génnum réew yaayam lay toog ci wetam moom la koy laaj lu muy def man ba sama yaay di dund elle était ma meilleure copine moo tax ma ñeme muy sama rakk ñu bokk maam doomu Faatu Géwél wan ma sama mbokk muy Mami Njaay sama xarit bi nga xam ne bu ma demul ànd ak Faatu Géwél sama fecckat bu ñëw dalay uuf moo tax dama koy uufal ñëppam yéen xam ngeen Faatu Géwél génnul ci sama dara yii yëpp ci la bokk dama koy ñaanal ndax xale bu nangoo déglu rek am ndam des fois dama koy woo sa saaga ko ma non Fatou man waxal lu la neex maa ngi lay déglu day am ndam ndax man ku ma déglu am ndam soxoruma indi nañ MN collection maa ngi ñaan sama papa Diouf ñoo ko bàyyi Samba nga ñaanal ñu ndax ba may débuté ànd ak Ndeye Gueye bàyyi groupam mu fekk ma ravin ma fecc Boubacar Diallo tudd ma ci télé bi dañu ko kii mooy Fatou Waré chaque jour dama koy wax moo siiwal sama tur te sànq rek sama rakk jaa ngi may woo jami ne ma damay ubbi sama place dimanche ca Pikine dama ko fay fekk munoon nga ñoo takk soppi ko Aysata di ko jaayloo mboroxe ci Auchan bi nekk sa angalu kër teg ko fa mbaar ne ko jaayal mboroxe danga ko defal ay bijoux muy jaay ba tey mu ngi ubbi butigam fa ndongam ga daanoo woon kon loolu mooy àdduna ku yokkul yaa wàññi te kuy xool lii pax ci réew mi ku ko bëgg a suul dootoo am peel suulal benn pax rek Maguette a ngi nii moo indi MN collection jóge ba xool ko jeeg bu ndaw jaragul kuy takk bu yóbbu muy ceebal ndayam woo leen maa koy maye waaw ndene Sénégal pour indi dooleem doomu Sénégal donc ban appel ngay lancé aussi gars yi jàppale ko ndax waaw appel bi may lancé mooy ngeen def comme man ñi nekk à l'étranger bëgg nañ investir mais yombul parce que da ngay jël sa xaalis dugal ko ci dara ñu nax la lekk sa xaalis def la loo xamante ne te ñi la koy def tey boo gëstoo doo leen ñemee yóbbu police xam nga kii bu ma trahiré confiance am kan lay wóolooti sama deret la di ñoo bokk Limaamu Kumba Ndooy man surtout yóbbul Ndooy laa ci Ndakaaru gii laa dëkk moo tax lu ma fi woote yàlla wuy si ma laajal tonton Medoune bi may sargal Boubacar dama ko def entre 5000 ñëpp naan ma di nga gis nit billet yi jeex na avant sabar bi nee naa leen yàlla ay montagne la yore et qui demande peu ne mérite rien yàlla boo ko ñaanee bool kopp la lay may nañ ko ñaan géej lu ne gàññ lu ñëpp xaj maa ngi woo autorité yi seen doomu dëkk yaa ngi nii ñëw nañ indi li ñu am jox ñu ko tey mënuma ñëw seen bureau yi di leen ñaan lii rek laa am ñëw leen ci collection bi fu ngeen nekk ci Sénégal bu ngeen ma woowee man maa ko fiy jaay ak Mami Cobra keneen amul droit jaay ko sama rakk la mi ngi Espagne maa ko fi nekkal te man xam nga ci yi ma nekk yëpp bari na waaye lii
maak moom dañ ciy dox ma bëgg nag mu wër monde entier parce que MN collection yamul ci yére rek yamul ci yére de xoolal c'est des bouteilles d'eau yoo xamante ne c'est fait par MN collection tey jii mën nga am mariage li lay décorer lépp MN collection lay nekk lépp dañ ciy dox mën nañoo am xar sax takkal la sunu étiquette MN collection ñoo koy yar xar yi ngooñ la ñuy lekk ñun sunu xar koor na bëf ak kii ñun sunu xar koor na bëf lay lekk ak kii mburoog meew ñu takkal ko MN collection bi yow sax Médoune dinaa la defaral ay nœud yoo xam ne booy demati dîner de gala boo solee t-shirt sax xam nga yow da nga simple surtout Buur Sine Kumba Ndoofeen nga mais boo solee t-shirt sax dama lay defal nëwu MN collection nga xam ne sa dooma la ko takkal juufa ño ko bàyyi sàmm te man ndeene bi nga àndal turam damay daane ndeene njaay xoola mi ngi nii dormir yaa ngi nii boo dul nelaw ba pare ndeene xam nga Sénégal ñun li ñuy lekk dafa xaw a danse tuuti da ngay gis ko am xottu biir nga foog ne daa suur ndekete dafa feebar noonu la kaa bi demee ballon maa ngi koy rey wala amee na kyste wala ñàkk a nelaw sa day ëf biir des fois nga gis nit ki am yaram nga foog ne dafa am bon miin ndeke daa néewi dafa lekk ci ñamatos yeeg yu bon yi fi xew mi ngi ni MN collection indi na ko contacter leen ñu gaz beeg ballonnement bi am expliquer leen ko. voilà wax naa ko sànq ñi nga xamante ni pour ñu gëmmentu sax problème la ndax stress yaa ngi leen di sonal ak jafe-jafe réew mi donc am nañ tee yoo xamante ni boo ko naanee donc genre xaw ma nu ko mën a waxee ci olof mais da ngay dal. voilà xam nga da ngay waa digestion baa ngi nii. donc lekk mu taw a rees waa ngay am ay gaz ay biir yu metti di jam genre tey yaa ngi noonu. Fatou Waré bi tam ñu insister ci tuuti rek ndax temps baa ngi dem. ndoxu coco huile à base de coco. 100% lii dafa naturel. tubaab bi dañ koy jël sax comme huile d'olive di ko jël di ko ndekkee tibb kuddu di ko naan donc day defar yaram liisal yaram ay karaas yaram yuy xasan waaw daf lay rajeunir loo voilà à base de coco c'est naturel moo ngi toj dëkk bi nag man rek maa ko fi indi. waaw gaaw leen ngeen ñëw seet si ko. ba pare tey sax dama ciy jox tonton Médoune mu yóbbaale bu demee essayer ko moom defal ñu publicité moo ngi Ndeene Njaay. incha allah. Tata Yacine la. Tata Yacine ñu bàyyi la nga présenté say produits ci quoi. man la Tata Yacine kër Tata Yacine di jaay ay fer yu rafet macha allah jóge ba Thiès nag ñëw participer ci waaw jóge ba Thiès laa jóge nii participer ci foire Bamba Wally bi macha allah c'est ma première édition mais maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw maa ngi leen di defal ay fer yu rafet yu baax yi nga xam ne je le fais ça a toujours été ma passion dama koy def pour su ma liggéeyee ba wàcc ñëw toog jël sama temps daw ma fenn gérer samay doom ñëw fi nag samay fer toog su ma amee genre présentation yu mel nii ne reste que pour partager sama passion ak nit ñi moo tax ma koy def nii di ko jaay waaw di ko loolu ay fer ay cuuraay yaa ngi nii ay fer ay cuuraay yaa ngi nii sarxataan baa ngi nii gawe saaf baa ngi nii tu vois ak parfum yu jóge Dubaï yi voilà ay parfum yu ba jóge Italie coquette bi di ay coffret bijou la wala coffret cadeau ba bëgg offrir sa cadeau nga def ko ci yóbbu. voilà bijou yaa ngi nii waaw 77 502 11 66. disponible nga ci réseau. waaw je suis dans les réseaux sociaux waaw. jeex na tàkk macha allah. ñoo indi seen i produits exposé ko ci foire Bamba Wally. Yes. Wow. Bon, je me nomme Demba Badji, je suis propriétaire de la marque Sama Boubou. Okay. Donc, nous sommes venus pour foire Tabaski bi, pour apporter nos touches aux Sénégalais à des meilleures qualités prix. Bon, nous sommes indi brodé, 100% coton, parce qu'il fait chaud enfin. Nous sommes en période de chaleur, donc les pluies brodées, dafay neex ci yaram en fait. Gisoo moom laa sol nii. En plus c'est en blanc et on a d'autres couleurs aussi. On a aussi des tenues tradi modernes yoo xamante ne c'est des costumes africains qu'on peut porter dans les bureaux dañ koy yóbbu fépp boo xoolee moom la nekk nii am na tamit bi
Voilà, donc on a différents modèles et différentes tailles. Voilà, donc képp ku ci bëgg rek mën na ñëw ci foire bi ñu ngi ci CICES actuellement képp ku ci bëgg mën nga ñëw boo ñëwee di nga am sa taille di nga am couleur du la neex di nga am sa yére inchallah on a toutes les tailles différentes. Nous sommes aux HLM. Le numéro de téléphone c'est 77 277 30 14 ou le 78 662 14 50. Voilà, nous sommes disponibles Instagram Sama Boubou. Donc képp ku ñu contacter pour Sama Boubou rek dinañ la jàppale dinañ la orienter si sa habillement ci sa lépp inchallah parce que dañuy jaay lépp luy accessoire góor que ce soit parfum dàll sac yére lépp la ñuy jaay boo xoolee fii nii on a des sandales voilà donc lii nii consommer local lépp consommer local lépp la ñuy jaay donc képp ku góor bépp góor boo xam nga léegi gars yi dematuñu bureau di sol ay jean ay kii dafa tàng yow li nga sol nii moom la ñëpp di sol di dem waaw nooy nepp te simple ba pare doo la tàngal te doo la fat donc képp ku bëgg lépp lii rek mën nga ñëw nga contacter ñu jaay la inchallah à des meilleures qualités prix aussi. Merci beaucoup mon frère allez xéwal. nekk seen premier jour de foire ñëw bàyyi la nga présenter say produits macha allah affaire yi jaar na yoon. macha allah waaw man madame Diouk Fatou borom kër Sëñ Fallou boutique tey dañoo ñëwoon participer ci foire bi ànd seeg Bamba Wali indi ay accessoires rek pour waajal tabaski bi indi ay tissus indi ay yu sew sewaan ay napp pour salon yi ndax ku ne tabaski da nga recevoir ay gan indi ay affaires yu sew sewaan tissus yeeg yooyu noonu waaw. waaw effectivement lépp lu yokk suñu salañ rek waaw macha allah mi ngi fi même porte-clés yi aussi accessoire daal d'une manière générale yëpp a ngi fi. waaw ku ñu soxla ñun ñu ngi Pikine Icotaf boo ñëwee foofu boo ñu woowee dinañu mën a jot ci 77 983 30 26 wala 77 881 47 47. waaw maa gën a kontaan Médoune ñoo ngi kontaan bu baax macha allah jërëjëf. maa ngi lay fay. ma bàyyi la nga présenté wu aussi présenter say produits ci foire Bamba Wali bi. ok d'accord waaw man la Zeyna borom Zeyna shop woote Another Vision of Fashion. andi fi ay bagages cosmétiques comme ñun dañoo yàgg ci cosmétique moom la ñu dooree. andi waale fi ay pochettes. àndaale fi tissu. voilà brodel ak ay lafayaay. moom lañ fi andi nii. àndaale fi aussi ay sac yi aussi ñu la Zeyna boutique. voilà mu ngoog daal cheveux yi aussi ñu ngi ci. voilà ak lépp lu jigéen soxla ak bagage make-up. ak ku bëgg a am teint bu baax. Zeyna boutique lay dem. mais nag fàttewuñ benn yoon xale yi. fàttewuñu benn yoon xale ndax ci lañ bokk. fàttewuñ benn yoon. à part fois daal ku ñu soxla da ngay ñëw Kër Massar sortie 9 en face ASEC Nord. voilà mën nga ñu joindre ci 77 728 29 37 wala 636 10 60. merci. maa ngi lay fay. maa ngi tudd Fatou Wade maa ngi dëkk Médina waaw maay PDG Diamalaye business ay madd la ñuy jaay mango Dakar buy tout kii saf safal. waaw kenn du sàppali. macha allah mu ngi dem ndànk comme premier jour la moom dañuy patienter tuuti rek xaar nit ñi ñëw waaw. mais lekk boo setul doo ko mën jaay boo jongamul doo ko mën jaay faaw nga set siwli sa jongama. maa ngi Médina rue 29 angle 18 sama numéro téléphone 77 la 131 56 96. jeex na. jeex lay fay. macha allah ñu fekk la ci foire bi yow tamit nga bokk ci exposante yi exposer say produits ñu bàyyi la nga présenter say produits. waaw man maa ngi tudd Lydie Fashion boutique bi aussi Lydie Fashion la tudd donc maa ngi présenté parfum yoo xamante ne ni Paris lay jóge société bi France la nekk
donc ay parfum original la am nañ marque yëpp nag comme genre am nañ la vie est belle. la vie est belle te ay parfum yoo xamante ne cherul dara waaw ku bëgg a xeeñ rek da nga ciy am. voilà ñu ngi nekk maa ngi dëkk Liberté 6 tu vois cité Sonatel donc ku bëgg ci parfum yi rek dañuy woo ci suñu numéro bon am na numéro France am na numéro Sénégal ma joxe bu ma neex waa numéro France bi 07 78 12 12 81 voilà buñ ma woowee dañ may jot maa ngi disponible WhatsApp appel normal 77 715 14 28. fépp ku bëgg a xeeñ daal na ñëw ci Lydie Fashion rek. merci beaucoup ok jaajëf. ça va maa ngi lay fay bu baax. naka foire bi. ça va ça marche un peu rek. waaw sant bu baax. waaw man la représente parfumerie El Nabil man rek maa koy jaay fii ci Sénégal maa ngi jaay gamme bi yëpp laay jaay am naa toutes sortes de El Nabil parfum de chambre parfum de voiture parfum de corps cuuraay parfum pour xale sans alcool waa am naa parfum 65 ml bi mooy waaw mooy marque bi bu baax bi am naa savon bi day rendre la peau douce y a 7 façons am naa misk yu ñu ngi lépp loo bëgg daal ci El Nabil rek am naa ko venant de Paris waaw. léegi fan ngeen nekk à part foire bi. ñu ngi Rufisque basé wu à Rufisque am nañ fa 2 boutiques benn bi mu ngi nekk à l'entrée de Rufisque boo jógee Dakar maa ngi ci juuti bi ci daral bi beneen bi mu ngi nekk quartier Darou Salam foofu mooy base bi waaw foofu mooy local bi. waaw ñu sommes disponibles sur les réseaux sociaux ñu ngi koy publicité ci TikTok bi fépp waaw ñu ngi koy publicité bu baax. numéro 77 136 14 58 77 546 33 45 dañuy jaay gros demi gros lépp lu waay bëgg rek disponible à livrer. ok merci beaucoup. Ça va, alhamdulillah, on s'est bien installé. Vendredi bi c'est pas évident parce que nit ñi dañuy dem juma après noppalu mais samedi bi ak dimanche bi la ñuy espérer recevoir beaucoup plus de monde. Mais déjà là ça bouge ñi ngi jéem a wane suñu articles yi di jéem a def promotion di jéem a wàññi prix surtout par rapport à la fête. xam nga ñu wàññi prix parce que dëkk bi dafa métti au fait les gens veulent mais ils peuvent pas parce que budget yi day serré njaboot gi bëree frais yi bëree donc loolu moo tax foire Bamba bi c'est bien fait c'est l'occasion pour que ñëpp jënd li ñu bëgg parce que les prix sont accessibles voilà. Bon on a ça on a les robes pour enfants on a yi aussi comme ni ma sol nii on a beaucoup de couleurs comme ça. Boubou yi xaaral ma woon la quelques filles voilà les boubous sont là avec différentes couleurs aussi parce que nooy na neex na nit ñi bëgg nañ ko donc du coup on a fait beaucoup de couleurs il faut que ñu def couleurs yi comme bi ma sol nii rek serré un peu à la taille génne différentes couleurs nooy na neex na oyof na neex na tamit pour la fête de Tabaski boo lakkee ba pare rek daal di tàcc fël-fëlaale mu nooy neex Bamba moom bu wootee foog ñu oyofal voilà foog ñu def lu neex def lu oyof aussi am nañu ay tenues perlées xam nga tam affaire yi yamul ci oyof rek dañuy def perlage def ay anours perlés def ay brodés perlés fait à la main pour promouvoir fabrication locale l'artisanat aussi on est dans ça voilà ci loolu la ñuy def pour que fu ñu dem ëllëg ñu représenter suñu dëkk voilà. Machallah la fois passée da nga wax lu am solo nga ne duñ jaay foire mais après foire mu mel ni da nga ci am expérience out link bi mais relation yi aussi. Exactement moi j'ai l'habitude de participer à beaucoup de foires que ce soit sur le plan national et international donc xam naa ne expérience bi c'est pas jour J nii parce que foire lan moo ci ëpp importance après. Quand tu es à la foire tu prends des contacts c'est pour les links soo gisee nit xëy na tey bëgg na ce produit mais mënul jënd tey elle sera obligée de kii après suivi bi nag yow yaa koy def boo jëlee numéro bi tu restes une semaine après la foire tu appelles
tu envoies des messages, c'est Bijou Dieng Diakhaté, Bijou Perle Style, ñoo tase woon ci foire bi, ainsi de suite. Voilà, après foire bi ngay liggéey, mais pas avant en fait. Avant là, c'est pour la connaissance, la découverte des produits, mais après tu travailles. Voilà. Ouais. Sur le boutique bi, numéro de téléphone bi, voilà, moi c'est Bijou Perle Style. Je suis dans le perlage et dans les coupes simples. Amna boutique à Ouest Foire. Hein? C'est mon numéro de téléphone 77 631 22 75. Et j'ai une autre boutique en ville, à la rue Félix Faure. Rue Félix Faure, Amna Fo boutique. Toujours avec le même numéro, 77 631 22 75. Comment sort là aussi, je suis sur Snap, je suis sur Instagram et Facebook. Voilà. Snap B, c'est Bijou Perle. Instagram bi aussi Bijou Perle Style. Facebook Bijou Dieng Diakhaté. Comment lamb rek di nga ma daj fu nekk. Voilà. Voilà. Ñi ngi leen di xaar en tout cas. Ñi ngi leen di xaar Bamba bu wootee moom warul defoore yëgu. Depuis démb ñi ngi ci festivités yi ñi ngi yëngal. Le matin aussi ça bougeait un peu. Mais demain, après-demain, on est là jusqu'à dimanche soir, Inch'Allah Rabbi. Voilà. Je vous en prie. Merci beaucoup. Ñu bàyyi la nga présenter say produits. D'accord. Man maa ngi tudd Adja Création, couturière la. Waaw damay ñëw prêt-à-porter, ñëw góor, ñëw jigéen, ñëw xale, lépp macha allah. Waaw. Nga bokk ci foire bi indi say article ñu bàyyi la nga présenter article yi nga am ci baax li nga sol rek daa baax. Waaw gis nga li ma sol rek si la bokk da ngeen ma fekk may shooting nii. Man da ngeen ma fekk may shooting nii pour won ko client bi. Waaw déedéet kay mbaadu gis nga yii yëpp si la bokk marinière yu baax yi robe yi lépp si la bokk dañuy ñëw mag ak ñëw xale. Gis nga ak tabaski bii ñu jëm surtout tamit ñëw xale yi xam nga kat moom tabaski ak korité moom xale yee ko moom. Waaw robe xale yaa ngi nii am na brodé am na bazin yaa tout. Lépp lu ngeen soxla rek si tabaski bi da ngeen koy fekk fi en même temps dañuy jaay gooye bu neex lii man maa koy defar sama client lii kenn du ko xooj huile brute yu jóge Dubaï lañ ciy def da ngay sotti léegi mu xeeñ léegi jarul xooj mi ngi nii ñi ko xam nañ ko les connaisseurs savent waaw ñu ngi fii daal si foire bi waaw ku ma soxla daf maa ngi Ouest Foire wetu case des tout-petits sama numéro de téléphone mooy 439 26 77 439 26 16 waaw ku indi tisi am tam mën nañ ko ñawal waaw. Non ñun am nañ téyeer yu doy macha allah duñ gaaw a fees waaw boo amee téyeer yu dew moom boo amee téyeer yu doy boo amee téyeer fees nga wala feesoo. non mooy soo amee téyeeru day doo gaaw a fees kuy am ñaar benn mooy gaaw a fees waaw. ma ne la ku bëgg mun nañ ko ñawal lu ko neex waaw. kon borom 72 heures ñoom dañ ñëw ci yow rek. waaw nañ ñëw si man dernière minute yi ñooñu lañ fi nekkal waaw. su la neexee ñu livré la su la neexee tam nga jël si sa ñaw nga sol pour mu xoolal waaw sur mesure tamit am na prêt-à-porter sax la ñuy gën a def da ngay ñëw rek wekki sol. lu si gën a bëgg lu si gën a bëri waaw. merci waaw maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu bàyyi la nga présenté wu waaye tamit présenté say produits ci foire bi nga xam ne moom la Bamba Wally woote fii ci diwaanu Cissesse. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñu ngi fii ci foire bi Cissesse waa ci vente privée Bamba Wally mu nekk vente privée bu yàññ macha allah waa ay jigéen yu taxaw ñëw fi daje fii ñëpp indi seeni marchandise ku nekk di wone ay jigéenu jàmbaar macha allah waaw man nag maa ngi tudd Racky madame Sy représenté fii Sinki Gallé mooy boutique bi nga xam ne moom mooy jaay lépp li nga xam ne dafa nekk ay xeetu linge de maison lu jëm ci kër lu mel ni luy taaral kër lu mel ni ay darab ak yi ay couverture ay yu rafet yi daal yi ci biir kër ay serviette lépp li nga xam ne daal ay rideau ay peignoir ak yi lépp li nga xam ne daal mooy taaral jigéen ci biir këram na kër gi rafet rek. na kër gi rafet rek waaw article yi nag ñoo ngi nii instant yi nii ñoo ngi taxaw ci wetu pagne tissé yi lii nii man damay defar ndax damay bëgg a promouvoir aussi artisanat local bi mu ngi noonu ce qui fait que lii nii pagne tissé la nga xam ne pagne tissé bu Burkina la voilà ñu def ko chemin de lis ay chemin de lis la
kii tamit chemin de lii la bu ci nekk dafa ànd ak njëgënaay mu nekk ay parure yii nii yëpp moom la ñu jaxase ko ak pagne tissé bu ko defee ñu daal di liggéeyloo tamit artisanat local bi waaw yii nii yëpp moom la voilà léegi ñoo ngi ci lii ay serviette la lii ay drap la ay drap importé la ni may jëlee ay drap importé noonu lay defaree ay drap yi nga xam ne aussi maa koy defaral sama bopp di ko jaay waaw yii nii maa koy defaral sama bopp mooy marque Sinki Galle waaw Sinki Galle la fi mu nekk nii bii ñoo ngi ci drap plat ak ay njegenaayam boole kook drap ous bi waaw te lii lal bu mag a mag la waaw lal bu mag a mag la disponible nañu ci réseaux sociaux yi waaw ku commandé ñu defaral la daanaka sax du ñu jot a defar ndax am nañu stock ñoo ngi génn ci ay couleurs yu bëri ci ay drap plat drap ous ak i ay njegenaayam boutique baa ngi nekk wetu numéro 1 ci 2 voies Liberté 6 bi waaw foofu la boutique bi nekk ci yoonu Sicap Foire bi waaw numéro téléphone bi di 77 843 77 77 madame Sy waaw kay nuyu naa la merci beaucoup jërëjëf. ñu bàyyi la nga présenté sa turu boutique. waaw maa ngi tudd Astou Ndoye présidente fondation Sëñ Babacar bu Thiès ñëwoon fi nag ci foiru Bamba bi sunu boutique nag mu ngi tudd Amari business waaw tey jii ñu indi woon leen ay produits yoo xamante ne ci tabaski bi lu demee ne dàll yi ak caraxu góor yi. am na fruits yi tam am nañu tamit ay sac pour dame am nañ sakos pour jeune fille yi am nañ tamit ensemble yi 3 pièces la waaw yoo xam ne dafay ànd ak tubéy am jiital am manteau ba pare nekk coton Inde bi am nañ tam robe màkk yaa ngi ni waaw yi nga xam ne Inde lay jóge waaw gis nga ensemble robe lay doon ak col gis na robe yaa ngi ni jóge ba Inde coton 100% ànd ak colam 2 mètres waaw gis nga am na yu weex am na couleur boo bëgg daal mu ngi fi lépp a ngi fi waaw ñu ngi Thiès mais ku ñu soxla dañu am ay cak-cak yi ñëw fii ak allo Dakar yi numéro bi 77 la 158 40 35 waaw ma nekk fi ak sama sœur Ndeye Koumba la moom tam dafa génn léegi mais macha allah di kontaan rek ci foire bi ndax ki ko organisé macha allah xale la mais am na ambition wax dëgg yàlla am ci moom yaakaar ak ay nitam moo tax ñu bokk si foire bi tey sunu première foire la di kontaan ci yéen tam macha allah vraiment jërëjëf voilà. ñu bàyyi la nga présenté say produits yow aussi yaa ngi bokk ci foire Bamba Wally bi ñuy waajal li nga xam ne mooy tabaski bi. man la Soxna Diouf PDG Jigéen Jonge donc ñu ngi nekk Yoff route de l'aéroport ñu ngi jaay lépp li nga xam ne rek mooy jëm si mbirum sëy sër yu baaxee fer yu baaxee astuce yi déggal ma li xeetu sër yu baax yi ñu ñoo koy daay nee naa leen guddi gi dafa war a neex sëy yi dañ koo war di ko sëy ba mu baax man bëgguma dégg ñu naan góor du projet góor mooy projet góoree projet donc moo tax ma ne leen xale yi nañu sëy te sëy nag guddi gi dafa am lu mu laaj xoolal ma yooyu xeetu fer yu baax fer góor dafa bëgg fer kurusu guddi yi day yëngal te day def lu doy waar te nee naa dama am fer yu doy waar samay xeetu fer dafa danse lii xale bu ragal du ko sol te bëgguma jeeg di ragal si biir néegam dama bëgg jeeg bu féroce jeeg buy def ba mu baax parce que loolu rek la ñu am déggal suñu jëkkër yi def ba mu baax donc am nañ fi ay parfum de chambre am nañ fi li nga xamante ne mooy mousse de massage crépitante mousse bi nga xam ne dafa neex sedd
déggal li gis nga ko gis nga ni mu seddee gis nga ni mu neexee noonu lay duggee sa yaram nga xëy sangu soulager monsieur maase ko lu doy waa si guddi gi dama bëgg xale yi di sëy lu neex xoolal ma lii ay ñoom xeetu mouchoir la mouchoir yu doy waa fer yaa ngi fi nuisette yi parfum cuuraay xef yeeg yëpp si la bokk xoolal ma yooyu xeetu ànd bougie la dafa tubaabe lii en même temps déco la waaw da ngay def sa bougie def sa huile kër ga ji xeeñ neex ñëpp naan lii fu muy jógee sama numéro téléphone 78 la 129 07 17 sur les réseaux ñuy TikTok jigéen jonge Instagram jigéen jonge Facebook jigéen jonge rek tax merci beaucoup. voilà tur bi ñu bàyyi la nga présenté say produit yow aussi nga bokk ci vente privée Bamba Wally bi waajal tabaski. waaw man maa ngi tudd Ndeye Sophie Gueye di borom les 3K Kër Khady Kébé boutique et couture waaw dañoo ñëw fii ci foire bi pour exposer présenter tamit suñuy produit indi lenn rek ci loo xam ne lu ñuy def la parce que ñun dañuy ñaw ay tenue école dañuy ñawal école yi surtout nag ay daara parce que ñun doomu daara lañ ci daara lañ soqi ko suñ lépp tamit dañ koy delloo ci daara des fois nag dañuy bëgg tamit comme boutique lañ wax te suñu yaay lañ ko tuddee te suñu yaay dafa nekk ku baax lépp luy lu baax dañ koy yéene loolooy tax des fois dañuy wuti yeneen produit yu baax boole ko ci mais ñun ci nitu daara lañ internat yi la ñuy gën a taxawu ci tenue yu ñuy sol école yi ak lépp loo xam ne daal dina taaral daara waaw léegi nag dañoo ñëw fii ni exposé ñëw ci beneen façon indi nañ fi ay broca indi nañ ko fi indi nañ fi tamit loo xam ne suñu liggéey la muy genre marinière ay marinières yu oyof te neex ci tàngaay bi indi war nañ fi aussi tamit yoo xam ne xam nga rek buñ nee kër moom buñ nee kër balaa ngaa wax dara da ngay wax xet bu neex léegi indi nañ fay ay potpourri pour neexal kër bi def ci ay parfum yu neex def boole nañ ci tamit ay suñ li nga xamante ni moom ñun kese ñoo ko fi am Sénégal ba Sénégal jeex ñun dong ñoo ko fi am 3K boutique kese ñoo ko fi am waaw lii ay kii la feuille savon la xam nga dañuy yokk niveau bi quoi waaw niveau bi dafa kawe instant bi léegi ay feuille savon la yoruñu tamit yi xale yu ndaw yi di yore yii bi ñu yor magam jëm bi lañ yore waaw mu nekk ay feuille savon yoo xamante ni mën na lu nekk daal mën na lu nekk. après foire ku ñu soxla mën nañu contacter ci les 3K boutique et couture numéro téléphone bi 77 704 74 63 dañuy am tamit li nga xam ne suñu yëfi bopp la muy ay col ak lépp daal mënu cee ñàkk daal waaw lépp am na ci kër gi daal la waaw lépp kër gi la merci beaucoup. dama bëgg ngeen génn si Médoune xam nga xale yi dañuy sol o yi wuyaayoo ana loxo yi ana loxo yi ana loxo yi ana loxo yi ñëw leen fii Amar Khary xam nga xale yi fii lañ koy def man fii e waay e ana lëmbalkat yi ana Bamba Wally gin taskin tey la tey sama rakk jee xewle Bamba Wally yaa xewle boo xewlee ma ñëw ku mel ni man dikk yaa sa loo joxe te doo dikk lemuk xam nga commencé jamono fii nga toog poñe ko ba mu yegg nga dagg cusam sànni fële sama rakk jaa ngi nii Médoune e ana xale foire bi e génn si leen nag heure meeraay bi jot na ñëw leen ñu meeraay ñëw leen wuy tontoo Médoune e waay dadal xoola xale yi silwise yi waaye ana manqué loolu ana waa Emel Collection ana leen
waa foire baa ngi nii Papa Medoune sama waa kër a ngi nii ana waa MN collection waa dëgg neexul nañ ñëw ah sama kër a ngi nii nag fii moom sama kër la Papa Medoune ndax borom place bi maa la bëgg premier plat la loo ci teg dessert la te moom moo ma bëgg Maguette woo naa la ba son deema dar borom place bi moo ma bëgg ku nekk bëgg na Fatou Waré waaye kii tourneel sa yëf na ko xale yi gis génne ko nii dafa teel a bokk ci vente privée bi te daaw ba ren mi ngi ànd ak ñun bëgg Bamba di safoo Bamba waxal sa marque àdduna dégg ko. Zatafa fashion design. Zatafa fashion xanaa dafa am Moustapha ak Fatou. Fatima ak Taaxa. Fatima ak Taaxa. Zatafa. Très bien. Bien agressionné fait. Très bien. Institut Zatafa mi ngi nii. boo loo bëgg ci lu baax Medoune xoola bii xeetu daal da ngay dox ba xam doo ko gis. Amar xari xam nga ni li ma gis fii musuma ko gis waa Zatafa nii lañ defee dama bëgg xale yi ngeen daanu si daal di jël ci yu baax yi ñu àndandoo di pellal comme MN collection niñ ko defee Papa Medoune wuyul Zatafa jëlal xale du ko def xale du ko def ana Souley Ndoye ma yóbbul ak Baye Biram Ndoye ma ñaawul ak Baye Biram Ndoye ma yóbbul ak Baye Biram Ndoye ay leebu lañu ay leebu lañu waaw waaw tay ma yëngal réew mi ay tay ma wayal leen ay tay ma foog yéen rek tay ma foog yéen ay waay lii neex na waay jalal ay waay vente privée. maa ngi lay fay. avant tout ñu bàyyi la nga présenté say produits ginnaaw bi nga bokk ci foire vente privée Bamba Wally ñu nekk di préparer li nga xam ne mooy tabaski. waaw ñu ngi fii ci vente privée Bamba Wally fii ci CICES CC Chic ak Diva Glam ñoo bokk ndey nag bokk baay bokk tay stand ñëw indi leen bagage yu baax yi nga xamante ne préparation tabaski ñu wàññi prix yëpp ci boutique yi. waaw indi nañu kër jeeg ji lu ci mel ni marinière yi ak fer yu rafet yi marinière ak sër yu ndaw yu ñu kuppati mu ànd ak ay feram ba cuuraay yaa ngi fi saxatan yaa ngi fi gowe salade lépp ngi fi mi ngi noonu ak ànd yu rafet ak astuce jigéen ñi lépp loo xamante ne rek mi ngi neexal sëy muy ànd yeeg ak bagage yu jigéen yeeg bagage yu góor yëpp a ngi fi yoo xamante ne mënuñu koo wane fii nii ku bëgg wooteel waa nga ñëw ci vente privée bi am fi lu la neex Diva Glam indi na ay brodé yu luxe yoo xamante ne boo ko fekkoon ci boutique bi tey bu doon jar 500000 tey fii nii wàññi nañ ko di ko jaayee prix bu yomb comme dëkk bi dafa metti lépp la ñu wàccee daal yu am classe yaa ngi nii greffage yu baax yaa ngi nii te Diva Glam ku ko xam-xam ko ci cheveux mukk lii da ngay teg ba sonn ñun nag li ñuy jaay sax arrangé wuñu ah waaw gis nga mi ngi nii ay angel hair salaamaaleykum ñu ngi leen di présenter angel hair yi ak Diva Glam ay angel hair la am nañ façon yëpp am nañu wavy am nañ ay bunsi wavy am nañ stretch am nañ yëpp loo leen ci bëgg rek waaw loo leen bëgg rek dañ koy am nañ ay perruque am nañ ay boule cassé jamais li karaw nit la te ay nit yu réglé laa tànn damaa xool nit ñu réglé ma dagg seen karaw ñu réglé ay nit ñu yem waaw ku ñu soxla mën nga ñu fekk jëppal mën nga ñu woo tam ci numéro 77 610
0036 wala 77 744 65 17 jeex na. non bii nag CC Chic mooy jaay saxatal yeeg yooyu ñu ngi HLM 4 ci corniche bi numéro bi di 77 376 66 19 wala nga woo ñu ci 77 376 66 16 ah. maa ngi lay fay. yow aussi tamit nga bokk ci exposante yi ci vente privée bi nga xam ne moom la Bamba Wally oote ñu nekk nag di waajal tabaski gi ñu bàyyi la nga présenté say articles. voilà man la Fatou Nia jeune père ba Nia Boté voilà may bay Nia Boté ñu ngi leen di présenté suñu bagage yi am nañ ay dàll Dubaï ak ay yëpp xeetu dàll yi yëpp ñun ñoo ko am xaar ma wan leen mayeen leen dàll yi nii mayeen jox ma dàll yi ci des gis nga yi yëpp am na voilà dàll yi yëpp am na am nañ aussi tamit ay monture yoo xam ne monture de classe la voilà yu rafet na te marque originale la voilà même yi sami marque bi originale la am na ci ay yeneen couleur aussi voilà am nañ ci yeneen couleur dañuy jaay ay caleçon yoo xam ne pour homme la voilà marque Lacoste bi vraiment moo nekk nii am nañ daal ay bagage yoo xam ne bagage yu góor bagage yu jigéen am nañ tamit cuuraay parce que ku wax Nia Boté xam ko ci cuuraay bu neex bii mooy centre de Amina pour été bi la centre yu neex la waaw ñi ngi Mariste mi ngi Mariste ci côté CBAO bi voilà soo ñëwee ba foofu si Nia Boté bi mi ngi foofu suñu boutique mi ngi foofu 77 435 20 82 mooy numéro bi waa jeex na ak Nia Boté merci beaucoup. waaw man la maman GP lañ koy wax ay garniture laa indi pour exposition bi pour foire Bamba Wally bi garniture yi nag yëpp France la jógee du garniture chinois waaw qualité bu baax la original garniture la te ku ma soxla na ma fekk si foire bi mais maa ngi sama boutique mi ngi Nord Foire waaw numéro téléphone bi 77 148 02 10 garniture bu baax ci man la fekk baax moom franchement garniture yu baax lay jaay original lay jaay te du Chine nag garniture tubaab la mi ngi nii numéro téléphone bi 77 148 02 10 mi ngi nii maa la wax lii maa ko faam mi ngi nii garniture yu baax laa yor mi ngi nii waaw qualité laay jaay moom wax dëgg yàlla franchement quantité waaw qualité bu baax laay jaay waaw jërëjëf merci beaucoup. ñu bàyyi la nga présenté wu yow aussi nga bokk ci exposante yi nga xam ne dañoo ñëw ci vente privée bi nga xam ne moom la Bamba Wally. waaw man maa ngi tudd Dieynaba Dia sama entreprise di Bien-Estar by Lady Diana lépp luy dox si bien-être jigéen si loolu la ñuy yëngu moo tax ñu tuddee place bi Bien-Estar mooy bien-être en espagnol ok. waa ay thé yu bio yi nga xamante ne da lay may forme may la hanche amul benn effet secondaire tout est bio naturel ay thé yi nga xamante ne day c'est éclaircissant naturellement bio ay crème de visage ay thé minceur ak yoo xamante ne skin whitening la pour lépp luy defar teew ak yooyu. ku ma soxla day jël sama numéro si 77 477 78 wala 70 331 81 63 dañuy livrer partout Thiès la ñu nekk mais dañuy livrer partout au Sénégal disponible nañu fi. lay nuyu. sama man maa ngi tudd Djeylani waaw Djeylani nga bokk ci exposante yi nga xam ne ñoo bokk ci foire Bamba Wally vente privée préparation tabaski ñu bàyyi la nga présenté say articles. waaw man maa ngi tudd Djeylani Shop léegi maa ngi jaay ay bijoux ak ay habillement aussi waaw yëpp ci habillement yi Katimino moo nekk ni Djeylani Shop moo nekk ni waaw Djeylani Shop waaw bijoux yi ñoo nekk ni waaw léegi tamit je suis sur TikTok Instagram Facebook sous le nom de Djeylani Shop waaw 77 415 95 85 ñun ñoo ngi fii Dakar jàmmalaay waaw neex na ba noppi waaw merci beaucoup. Bonsoir, ça va maa ngi leen di ziar ça va et toi. ñu bàyyi la nga présenté say produits ginnaaw bi nga bokkee ci vente privée Bamba Wally. En fait ñun la waa Aljana Kër Suzy
dañuy jaay ay parfum d'intérieur ak ay huile pour le corps yu am ay parfum de classe ay cuuraay yu neex ay astuces de femme yu neex comme par exemple nak VIP bi dafa neex torop am na aussi ay gowe ay plaisir d'Orient loo bëgg daal am na ko astuce de femme ay parfum de chambre waaw. exactement léegi sax dañuy jaay ay sac même ñu ngi boutique ba exactement waaw. lépp deux voies Liberté 6 yi en face numéro 1 bi mooy si beleel boutique bi si kaw deuxième étage dañ fa bind Aljana Kër Suzy. waaw am nañ snap mais contactez leen Suzanne 77 663 13 08. d'accord merci beaucoup. waa léegi demi lu doy waar. ziar naa la. sant yàlla bu baax. aussi nga bokk ci exposant yi ñëw ci foire vente privée bi ngay ni say produits ñu bàyyi la nga présenté say produits. ok man maa ngi tudd Sala Sarr suñu boutique mu ngi tudd Jalta bi boutique mu ngi nekk Mermoz en face Sonatel bi léegi ñu ngi jaay ay parfum ay déodorant ay plateau yëpp la ñuy jaay loo xalaat rek affaire xale accessoire yëpp dañ koy jaay. cuuraay ak parfum ak ay gowe saaf ak poudre Nila yëpp la ñuy jaay ak ay yére yëpp la ñuy jaay waaw. ku ñu soxla da ñuy woote si numéro 77 610 57 93 ak beneen numéro bi 77 563 07 94. waaw ñu ngi Snap ñu ngi Instagram ñu ngi TikTok ñu ngi Facebook aussi. merci beaucoup. ñu bàyyi aussi nga présenter say articles. waaw ñun ñooy Mayu Couture ñu ngi nekk Mermoz en face Sonatel bi ñooy ñaw yi dañuy defar yëpp dañuy ñaw yére unisex la ñuy def. dañuy contacter ci 77 452 90 49 incha allah Mermoz en face Sonatel bi merci. bu wér. jàmm bu baax. sant yàlla sant yàlla. aussi nga bokk ci jàmbaar yi bokk ci foire vente privée préparation tabaski by Bamba Wally ñu bàyyi la nga présenté say produits. nuyu naa leen sant leen gërëm leen du nuyu tamit Bamba Wally bi nga xam ne c'est ma femme Bamba c'est ma femme waaw sama jabar la donc grâce à moom moo tax ma ñëw tey ci foire bi ñëw nag indi fi consommé local fii yëpp local la yëpp fi lañ ko defee jëriñu fi dara kii couscous de mil la maanaam cere mboq bu ànd ak épinard cere mboq bu am épinard moo nekk nii kii couscous de riz la épicé carotte moo ci nekk persil ak oignon vert yëpp fi lañ ko defaree cere la kii cere carotte la cere carotte moo nekk nii day ànd ak jën ànd ak yàpp ànd ak lépp baax na kii betterave la cere betterave baax si yaram baax ci ko amul deret sax dafa baax si yow day defar sa deret bii mooy càkkri carotte bi toujours ba tey bii cere laalo la da ngay ñëw rek kaas nga tey cere laalo ki ay boule la gingembre ak petit cola day boo lekkoon léegi da ngay digérer si saa si pour digestion la da nga koy lekk léegi mu mel na musoo lekk soo añee ba pare maa ngi Sicap Liberté 3 si côté mosquée en face jëppal bi maa ngi dëkk foofu 77 643 45 96 repère toujours disponible merci beaucoup jaa ngeen jëf. waaw lu ñu bàyyi la nga présenter say produits tamit présenter wu. waaw incha allah man ay parfum lay jaay parfum yu neex ay huile la ay huile yu neex venant de Dubaï. am na aussi ay déodorant de chambre baax na xam nga déodorant chambre ak tàngaay beeg yooyu noonu daf lay arrangé ci lu bari bari na ñu bari ñemeetuñ cuuraay asthmatique yeeg ñu demee noonu déwo yi moo ci gën a baax. am na aussi ay parfum authentique am na yu original yoo xam ne macha allah
MK Store la nga ko mën a gisee incha allah. disponible ngeen ci réseaux sociaux ci plateforme waaw man maa ngi Gibraltar en face Auchan Gibraltar bi foofu laa nekkee sama numéro téléphone 78 634 92 73. waaw incha allah man maa fi nekkal góor ñi nekkal fi jigéen ñi bëgg ñuy xeeñ neex saa su ne avec MK Store tout est possible. merci. avant tout ñu bàyyi la nga présenté wu aussi présenté say produits ci foire vente privée by Bamba Wally préparation tabaski. waaw man Magui Fashion Store la may def tout ce qui est habillement waaw soit yu rafet yi ñoo koy def tunique yu rafet yi nga xamante ne da ngay ñëw rek kuppati rek sol ba pare na ak tabaski bii di ñëw nga xamante ne da ngeen di ñëw rek Bamba Wally daa woote foire promo donc bëggul kenn sonn bëgguñu kenn sonn bu ñu nee suba la tabaski sax ku solul yére baalu ma la ko dama bëgg ngeen ñëw def si tunique yi nga xamante ne période bu nekk mën nga kaa sol doux léger sur le corps da nga koy sol di sentir fraîcheur ak neexaay quoi macha allah ba pare waaw raffiné am naa si ay couleurs yu baax waaw gis nga moo ngi nii bleu baa ngi nii dégg nga lii bleu bi ay couleurs yi fashion laa leen indil daal yu tendance yu été ba pare ma yaaral leen rose bonbon moo ngi nii tunique yu meilleur waaw montre yaa ngi nii montre yu tubaabe waaw yu am classe te su ma leen jaayee yére ba pare dama leen di jaayaale ay pochette yu soft yoo leen ko mën a booleel dégg nga lii de laa woote ba boole ko ak ay dàll yu tubaabe ba pare xale yi tamit ci la ñu bokk kenn mënul sañse te doo sañseel xale yi donc ma indil xale yi ay dàll yu rafet dama leen di changer ba changer leen sax seen pochette biir saak indil leen ay pochette marque yu am classe rafet daf may woo si 77 314 42 43 wala mu contacter ñu via réseaux sociaux bi ci TikTok Magui Fashion 7 c'est Instagram Magui Fashion 90 wala sur Snapchat Magui Fashion 11 waaw moo ngi noonu ngeen ñëw ñu defante yu baax am neen yeneen nag yu dul tunique yi robb ko dundaa yaa ngi nii yu meilleur yi waaw gis nga moo ngi noonu ay bagage daal yu tendance mag yeeg xale yeeg ñëpp lañ fi nekkal waaw merci. ngi nii yow jëlal ma Penda Wally mu wax si beñe bi jël ko xew mi dafa am xew ci biir. Penda loo tee nii yow. man beñe sipax. sipaxu lan. sipaxu beñe par détail laa koy wax de par détail. bii mooy beñe crevette. bii mooy neex. bii mooy brochette ginaar poulet. tu n'est-ce pas maa ngi dem de pareegu ma de bii mooy ndeykan lii mooy lan ndeykan samosa bii mooy bi ngay lekk muy affaire yooyu di liddeeku di ñëw di ya saf lii mooy fataaya barki yonent bi lii nag ndeykan jege ma waay ndeykan bu ma sori dee ma jege bii mooy beñe crevette yaa wóor kay yaa mën yaa pu doole barki yonent bi ku la ñemee tey du xiif joganal la yaa ngi saf yi neex yi yu cukk yi rap puuj yaa ngi fii sama gars yi daw leen gaaw ku xiif ci ngoon gi rek yow la ndeykan kenn du moom ci mim réew ku xiif ci ngoon gi rek yow la rap puuj ndeykan moo fi jaar de yu saf saap ci ndeykan lay sappe ba ndeykan moo man yu saf yi këccoo bi ci côté yi mayonnaise yi ci côté yi kaani marinade yooyu noonu ci côté gi kenn du yow ci moom réew man moom nee naa la moom temps yi yaa ma yor gisoo ni ma leere aw ma forme wala am naa forme damay njëgañ di ko di reer maa wóor de barki yonent yu saf